xamee nag mooy élection présidentielle bi dañuy xool maanaam tey jii mën nañ wax ne ànduñoo kenn loolu pour wax ci leer. pour mu leer waaw bu ñuy déglu ñëpp d'ailleurs am na ñu bari ñoo xam ne sàkku nañu pour gisanteeg ñun dinañu déglu ñëpp. bu ñu demee bay jël décision décision de raison lay doon te boo ne décision de raison moom mooy dem nga vers les populations xool nga lan la population yi bëgg xool nga yaakaaru population yi nga dem vers décision yooyu waaye pour le moment amagul benn décision boo xam ne jël nañ ko mën nañoo intervenir mën nañoo bañ a intervenir. Le président. Youssou. Président. candidat bu mën na am Youssou Ndour. laa ilaha illallah duñ ko am mënuñu ko am yow dama la gëm ndax dama waxante ak yow. wér na. dama waxante ak yow man nekkuma campagne de man damay célébrer. gor nga. man nekkuma campagne damay célébrer dama waxante ak yow en 2012 nga def ma gis nit ñi gis man damay célébrer damay wër Sénégal di wane li nga def. waa Ndar dama bëgg ngeen déglu ma benn baat rek laay wax dénk naa leen Macky Sall dénk na Sénégal dénk naa leen Macky Sall le 24 février na teel a mokk rumbax waay loolu rek laay ñaan. ma ne balaa may continuer dama leen di wax ne que dañoo prévoir quelque chose pour campagne électorale bi waaye comme bés bi dafa mag il faut ma ñamal leen ci tuuti la ma waxoon président Macky Sall moom laay waxaat ànd ak yow ngay liggéey ñuy ànd ak yow Sénégal di bég kon nag may ma ci son bi tuuti rek gars yi dégg ko dinañ ko yeggal bu campagne électorale bi pare ci lay morceau bi di pare di dugg ci campagne. tu vois waaw donc ma bëgg mu leer nañ ànduñoo kenn man doonuma candidat ci élection bi di ñëw sunu objectif moom mooy dem ci élection bi nga xam ni mooy topp ci élection bi. ànduñoo kenn faraluñu kenn. dama leen di ñaan rek ngeen déglu ma balaa may woy dama ne waa Thiès na ngeen def li ma bëgg a wax tey mooy kii di président Macky Sall di sunu candidat kii dafa xam premier tour daf koo xam 2007 kan moo doon directeur de campagne dafa xam premier tour moo tax le 24 dama bëgg ñu def fulla bi mooy ngeen jël seen carte électeur ngeen teel a jóg ngeen teel a voté balaa midi affaire bi ne ñu ne gongo. waaye pour le moment amagul benn décision boo xam ne jël nañ ko mën nañoo intervenir mën nañoo bañ a intervenir donc pour wax bi leer. ndax politique moom dafa doy waar. comme on dit c'est un terrain glissant. très glissant tu vois waaw donc ma bëgg mu leer nañ. ànduñoo kenn. man doonuma candidat ci élection bi di ñëw. sunu objectif moom mooy dem ci élection bi nga xam ni mooy topp ci élection bi. ànduñoo kenn faraluñu kenn danañu déglu ñëpp dinañu mën a demlanteeg ñëpp dinañu mën a recevoir ñëpp bu décision waree am ñun ci sunuy banqaas dañu décider exactement lan la ñu mën a def mën nañoo décider pour wax mën nañoo décider pour bañ a wax.